parce que dëkk bi da bari légui ay nafiq da bari ay uskuro da bari ay jaayata kat nit ñu bari lañuy wax gëmuñu ko seen bop luñu gëm ak poste doomu adama so leen joxatul ya nek ennemi so leen jox nak ya fi yaay seen xarit waaw ku ci liggéey sa xaaliss nga liggéey sa xaaliss nga liggéey ko ku jël xaalissam nga liggéey ko nang ko wara liggéey ku la ñaan xamal ñi nga wara may sa xaaliss ku la ñaan ne ko owma ñett fan xass la la ci tégal xam nga mayuma la sax mu gëreum la ci du am da la ci xass lélé ñu top la karkaré yonéma nga yoné len après suba sa am xass la ci tégal ka ñi nek Sénégal ak ñi nek Afrique ak Gambie fu nek ñoo la gëna nek ci jamm ñoo la gëna nek ci jamm ndax ñom sa ñu xëy dina la lek dina nan dina agn so nek Amérique wala Angleterre wala Suède wala Espagne wala France wala Belgique wala dëkk bo mënti nek so dundul so bop agn kenn la wo dila jox agn kon ñi nek Afrique ñoo la gëna nek ci jamm su téléphone bu séré génné ñom ñoko ñëk yor souvenir bu baax su génné ñom ñoko ñëk yor té so leen mayul ñi xass la yak sa der waxal lu ñaw té xamu ñu yow lan ngay dëj pour am sa xaaliss xamuñu ko parce que workat yi ñoo gëna bari en général ñi ngay dimbali ñu bari ñom ñolay wor ñi ngay dimbali bari ñolay jëm paaka da ngay dem ba sa xol day jeex so gisé nit ñu bari di fièvre di am nakar ay goitre parce que dañ leen def lu leen metti bañ am ay fièvre parce que africain mo gëna bon muy sénégalais bi di gambien bi di peul bi tay fa dëkk bu ñu dem yaq dëkk ba dëkk bu ñu dem sosalante waxante lu fe nak lu ñaaw lu bon surtout ci station yi asta ku bok ci sax ci station yi yaangi na sa bop na ay fenalante yaqante der ay mbotaay ak ay tour rafamek ay dañu wara xamante ay whatsapp groupe ak lool lepp bëgg xam ci lo nek la yoy yep ay affaireu fenalante la ay whatsapp groupe dañu wara xamante dañu wara jokko lool lepp bëgg xam ci la nga nek la man ngir fi samay saisie may tok du nox de ndax kenn fekk ci wuma kenn setsuuma kenn demu kër kenn waaw demu kër kenn setuuma kenn sumay dawal sama auto man kessama ci nek nit ñi li ñu wër moy xam sa biir xam sa beti dem yaq sa ter toge la waxal lu ñaaw nga togo nit waxo sa vie privée mu dem wax dom ndayam waxat dom ndayam dox jeex goor ñu ay nitu inter lañ jigeen ñu ay nitu inter lañ ah seen soxla bop lañuy jamm da ngay gis goor gu ne leung top jigeen ngir inter di lek lam yor du nosé lam yor han da ngay jigen bo xamné day top goor ngir intérêt waye nak ko top ngir intérêt jappal na di nga dem gis benen goor bu la toroxal benen goor bu la tek sa place su re jigen nga han ngay lek xaliss goor ki di nga dajé goor go xamné dina la toroxal dina door gu deug beccëk han say yoon du neex sa aduna du neex sa dund du neex du mu sa neex parce que yaangi toroxal benen goor yaangi toroxal gu goor ki benen goor dina la jël toroxal la su ne yaangi toroxal ku jigen ki han benen jigen ngay am mu jël la toroxal la adro soy and nit da ngay and ak mom su deug da ngay and ak mom te yalla tax waw nit do nango nek ya fous waw parce que jigen soko dimbali wul bu lek lam yor goor so and ak mom te mëno ko soulager mëno ko wax lu ko neex bu lek xalisam ak yu bari ngay gis nit ñi am ay piccak ay bouton ay tabak ay ni moy ak yo ni lek goor soko bëggul bu lek akam jigen soko bëggul bu lek akam bu ko fen bu ko wax lu amul wala nangam waye nitu intérêt ñoo gëna bari nit ñi leen ñoxu ñu bari ay fék lañ da ngay wax ak nit légui sa soxla légui nga ne ki sama xarit la sama doomu nday la nga wax ak mom légui nga genn mu ne wax ko doom ndayam waxar ko doom ndayam wala kenn ñoo ko xamne mom lamine dar ratax tay fen rek moy métier mu ne ah li de yow la ko netali bëggu mu siiw naka ta netali nako témer nit légui ana nga ne sama doomu nday la dom nday wax dom ndayam ku ci am sa vie privée dang koy denc nit ñi légui deggotu ñu dañu mëna fen africain ñom ñoy jamanté sen biir ñoy yakanté der sa su nek yaangi deg gambie yi di xulo sen biir han xassanté yakanté der wante lu ñaaw diw yaama tiñal yaama wax li lolo fi am mo do so amé sa kër nga tejj ko nga nek fa nga tok fa yow kasse waaw so amé télé nga séran sa télé xapi wax ak say dom su ne nga am njabot wax say njabot ba nga wax sa yaay ba nga wax sa papa ndax nit ñi bëgguñu kenn li leen neex moy ay concurrence nit ñi talñu concurrence li yalla bind ci doomu adamay la ko def
yalla limu pindi ci doomu adama yi lako def ku nek la nga wara lek ding ko lek bala nga dé lu way am te yene wo ko ko yaangi tek sa bop ay febar yaangi tek sa bop ay nakar te lol yalla xal ci doomu adama ah amna ño xamne so len togné tay sax yalla won na lu bon nga na ño am galak fek amuñu galak lu bon ak lu ñaaw li ngeen def moy kep sen kaw amna ño xamne sen nday dafa liggey liggey bo xamne ba bañuy genn aduna dañu ñaanal sen domi ba lolou nit bëgg def rek yalla faxas ko da ngay ku ñew sax dila yeyul lu bon du yes dang koy deg rek de waaw te aduna yalla dafa ëmb ay doomu adamam waaw so démé ci xew ta yoro dara sa duñu faalé duñu tek ngay nit so démé ci xew ta yoro dara duñu tek ngay nit waaw nit doomu adam nak so dem ba diko jox sax joxato ko mu yak deram ba diw de xamna dafa daanu diw de xamna yoratul ku yewul yewul la alu borom barki nga dañay jëñ to do jëñ sa bop dañay jëñ to do jëñ sa bop aduna mëno dëkk sa aduna da ngay maye ba xey dé so toroxé kenn mo la dimbali kenn dula falé luñu wax diw taanu na diw yoratul diw mëna dem wala nangam té kenn fekk la fayal sa rent kër kenn fayal sa ndox kenn fayal sa courant kenn fayal sa lenn so amé milliard nga dëj ko lek ko say wajur ba nga lek ko say njabot ko so wara dimbali nga dimbali ko té yalla tax ko so dimbal tamit ëlëk dina la sik dina la waxal lu ñaaw dina wax sa ginaaw lu bon waaw man nak yalla dogal na man duma nek complexe luma bëgg wax doomu adama dina ko wax so waxe sama la mënuma ko so waxe senegal numéro sa afrique sa dama rujul sama téléphone parce que duñu wax lu jëmale kanam ku du sama yaay sa bap duma la jël duñu wax mukk lo xam dana jëmale kanam diw daanu na diw téna diw torox na ngenté diw day ah diw mo fi defon li diw mo fi waxon li diw mo fi defon ni yow ma leen deglu ñu yaq deru jambour ba heure bu la neex jappal la yow mom nga leen deglu so jugé sa ginaaw yaq sa der parce que nit ñi légui ay fék lañ nit ñi ay nafiq lañ ko ci dimbali il n'est pas reconnaissant ko fi may xaliss ëlëk mu tok waxal lu ñaaw waxal lu bon yaq lu musuma naru lay han légui yow nga bëgg jëssa xaliss diko passer diko passeré han nga jëssa xaliss diko nga bëgg jëssa xaliss nga jëssa bëgg jëssa xaliss diko passer passeré mais loolu aduna dañuy bayyi suñu xel ñu dañuy ñibi dekk ñu fi dañu wara sef dajalé ëlëk kenn ba ñoo ré na aduna képp koy rayanté rek nono tax ngay rayanté waaw képp koy rayanté rek nono tax ngay rayanté xama parce que aduna bi dafa doy war nit ñi deggatuñu nit ñi dañuy jiyaati rek dila jaay rek ngay xëtt so sa loxo yi su nekkul loxo bo xamne loxo alla apostrophe la kenn dula faalé sa loxo yi nak suñu dugg ci biir poste rek bañu genn da ñaan yorul dara te nak aduna so fi nekké del nangu ñu wax na yoro dara l'essentiel li war lok say waju nga def ko li war lok say yeen doomu adamay nga def ko waaw gëmal sa bop gëmal li nga doon bul nangu bul bañ kula méré su la sant ak sa bay merwul bul bañ kula méré nit ñi yaq der rek lañuy def suñ bëggé ci yow dara ñoro Macky Sall dañuy campagne ñoro Moustapha Cissé ñoro dañuy campagne di campagne ba re teul sa kaw nak ah nga jox len parnañ amatu ci yow soxla nak suñu amaté ci yow soxla ñew campagne di la karkala di la wo une semaine dañ lay commencer neexal avant ñu lay ñaan so lay maye parnañ ci yow dootuñu la woti faalé tuñ la té ko la wax né la mayma nga nako yoro mu yak sa der wax lu ñaaw ki dafa soof yorul dara nek fi na taxawal wala nangam su la sant ak sa bay sikul bu nangu dooma bu bañ dooma adamay sik lañ ndax nit ñi mom ñolay jam paak légui fompal lako mënu ñu duggu ci tégué duggu ci tir genn né du ñom ñaata xarit nga fi gis ñu duulo fenalante bi siselante bi la mo koy yak xaaliss alal ngir lan ñaata gis ñu nangu jëkëru jamburi sa xarit ngay am 15 wolu ko mu nangu sa jëkër ñaata ngay gis ku nangu jaburu jambur ñaata gis ñu tok di fenalante seen biir di fenalante bay sa jabar ji baxul nangam fekk ñu ngi tek sa jabar bëtt wala ñu la bay sa gel bi baxul ñu tek sa gel bëtt bay sa jëkër baxul ñu ngi tek sa jëkër bëtt nit ñi dañoo fake nit ñi dañoo nafeq nit ñi dañoo oscro waaw suñ amé park pour jam la so dañ koy jam fo dem tay so doyo say mbokk ñi ka yak sa der waxal lu ñaaw waxal lu bon su le sa mbokk sénégalais mo waxal lu bon waxal lu ñaaw su le sa mbokk gambier mo waxal lu bon waxal lu ñaaw te ku nekk yaangi am la doy seuk war ko lijeenté woko dansé li lay wax né doomu arabey kuko ci amul perte nga moy ñaanu wajur kuko amul perte nga sa aduna ñaanu ngeureumal kenen ko sakku amoko
ngeureumal xarit ak waye ki sama xarit la ki nangam ngeureumam nangam geureum nako lolou yep da ngay perte damal sakku sa ngeureumal wajur ak sa ngeureumal jabar waw sakku sa ngeureumal jeuker yalla dimbali la waye keneen ko djel ne sama xarit la mo la yax sama vie privée mo la yax sama soxla mo yax sama nangam mu genn wo dom nday waxat ko dom nday mi yow la ko wax bu ko wax keneen mu dem wax ko benen dom nday wax di siw so yorul xaliss dem ci mbolo ken do ci bolé so yorul dara dem ci mbolo ken do la bolé ci mbolo bi nit ñi so fa nek na xamal fo tek sa tank so liggé sa xaliss xamal fo koy duggal so yoré 50000 sa poche so tuddé nélo so yow fekkat ko fa so yoré 50000 genn so yoré fekkat dara nit ñi nak liñ gëm moy ku torox ñu lay rétan loolu ñu gëm so toroxé dina la rétan so yoré sa xaliss nak ñu commencé la ñuux ya fi nek diou neena li diou neena la diou neena le ha te lepp luñu wax dañuy fenn demuñu ko lepp luñu wax dañuy fenn senegal yi bari gambie yi palier yi yep lepp luñu wax dañuy fenn gemuñu ko sen intérêt bop dekk buñu dem yak ko dekk buñu dem tas ko le way kat nan ku yewul yewul lo alul borom bark nga dañay jëriñ te do jëriñ sa bop haaw dañuy wone ne bëgg nañ la bëgguñu la dañuy wone ne ya fi nek neko ci sa yon nga torox nga ñew dina wax soxla dina ñaan waaw yalla fi nek de yalla fi nek de ko yaakar ci aduna yalla yaakar ba jaan bax ki maye mo bax ki maye rek mo bax maye taxul nit bax maye taxul nit bax bax moy ki yene nit ki jam nit dalay dimbali legi dila may xalisam yow yalla dimbal la yalla teral nga ñew duko dimbali wat duko nang xol duko support pas da bëggoon ngay tok mu dila dimbal ba kéro ngay dié gis na ko ba tay am ñu xam dañ lay dimbali nga tuné di len dimbali wat mu ñoo supporté lolu té xam ñu lepp yalla la li way kam naan du man du yow yalla la say mbokk li dañ lay sétan duñ la dimbali duñ la dimbal dem dimbali jambour mo la gëna ñu dimbali la yow waye soné ba yalla dimbal la ñoo xula jambar nga sandaye ko liggéey waaw waaw nina lañuy wax dañuy fenn rek gëmuñu ko bañ la waré dimbali dimbali wuñ la duñ baye ba yalla baxal la ñu commencé di ibi sen lamine reuy di wax doma arwé luñ fi mën tak radio lañ mën ko ci tak radio nak ba amato radio bo tak di nga wax man man sama way da rafet dé fo dem tay do dégg ñu la girta bon dé ala ñu la dafa dof wala dafa bari wax ta bari wax bi yépp dégg bi ngi leen wax mo tax du ko mëna dégg waaw wayé nak ñu bari lek nañ sama ñakk te dina leen tranga luñ ma xass duma metti luñ ma wax lu ñaaw duma metti waaw kuma si meuna conseiller su lu bax dina la su conseiller kuma si meuna wax lu bax ma wax lu bax waye nit ñi legi ñoo fekk nit ñi ñoo na fekk tay suñu xamone milliardaire nga legi suñu meuna jël fetal yoni kenn mu ray la ñu yoni fetal ñu ray la ta am ñoo xamne yalla nak mo leen di aral seen bop yalla moy ar yeen doomu adama yi fonkal say wajur su bëgge dem da ngay fonk say wajur bëgg say wajur tardu say wajur sala say xoju wajur lepp lula way bëgg def lepp lula way bëgg def mok zero yam du yex ci yow mok zero yam du yex ci yow nit ñu mën nañu fenn mën nañu jaxé ay doomu adama mën nañu yaq der mën nañu bëgg sa lu neex nit billahi wallahi mën nañu bëgg lu neex nit ñu ñew tok ci yow sosal nit te nit koku yegul te ñun waxul mën nañu su niw ñew ñi xamna yo borom dara nga borom alal nga ñu ñew dal ah mo jul diw di ko li di ko neena li di ko defal li fekk yow so nek ko xamne amo xel di nga jappal koku en wala di nga ko bañ fekk nit koku waxul yegul tenul lolo bari ci nit ñi legi nit ñi fen bo xamne moy fen popularité lañ koy wax fen bo xamne kenn waxul pour bëgg lu neex nit ki wutal lu neex yalla ak sa nday sa bay mo upp solo ngay wul lu neex net nit li ba ngay netti nit ki wala ngay netti lu ñaaw aduna yalla bind sa trace fi ngay jaar da ko bind so astante won de tay jappal la yalla ko bind sa trace la day jaar ba nga amé ñaari wèr sa biiru ya yalla bind na commencé na bind li ngay doon fi ngay tax sa tank so dara soxol nit ki wala ngay iñala nit ki wala ngay waxal nit lu ñaaw wala ngay waxal nit ku lu bon jappal na lepp li ngay wax mo nek ci yow te koko dina avancer yow nga tok du tarré nga am stress jugé fa stress bobu nga xey am ABC jugé sa avancer nga xam apatit B jugé sa apatit B am C après nga déñu sul la nga dem lay ko sun borom sunu borom na lu fi ni nga nako soxoram fi indi won dama don waxal nit lu ñaaw ku nek la nek sa xol su lako yalla fayé su lo lu bax la di nga am jam
ku nek la nga nek sax la nek sax xol su delu bon la yalla su lako fayet fa nga bëgga yegg do fa yegg mukk allah kulli khairin fa nga bëgga yegg do fa yegg ndax nit ñi dañoo fek so amul business legi ni tay nga ibi business legi say mbokk ñolay tegg wala ñu xass la wala ñu yak sa der say mbokk rusu ñoo taxaw sax han say mbokk wala ku mënti don han dina la xassa xass dina la wax lu ñaaw restaurant bi dina def baxul wala business bi mu ibi de dara baxus wala dafa door wala dina ko dimbali wala nangam mais yalla mën na lu ne fo dem ci aduna gis ay nit di soxor muy gambie bek gambe ñoo waxante lu ñaaw lañ fa nekké xassante yakante lu ñaaw waxante lu bon wala nangam xassante lekante comme demu lekante comme jinné xama lu way def ñu wax han tass sey jamburi jaxassante fenn lañ fi nekké nek salon yi tok di fenn di rambaaj di jaxass nit ñi rek lañ fi nekké sénégalais ñom waxuma seen wax dañu tok ay goor mbotay lañ nafiq nek oscro han yene wuñ kenn jamm dañu dem ba ci bin nit di la jaxass nit té waxo yegotino loolu fi mën fenn rek liñ mën ak yak tet ak nitu intérêt waaw ya xarna da nga dof wala ya xarna yow mëno dara fekk yow xam nga lepp kara nga pa da nga nek kara pa nopi deug say tank baye ci bir mo do fo la nek rek yewu len aduna mëno dox lo doxul won mëno def lo deful won mëno yak lo yakul won mëno nos lo nosul won mëno dund lo dundul won nit ñi nak fo nga moytu len nit ñi fo ngeen moytu doomu adamay fo nga moytu len so yoré di nga gis ku né wéñ bu né dañ ko gis sukar soko sotone fi légui wéñ bu né dañ ko gis dama nga jël sukar si nga sot ci xorom wéñ ñeppay naaw non la doomu adamay mel so soté sukar wéñ ñepp ñew so soté xorom wéñ ñepp dem parce que nit ñi nonu ñu dundé légui nitu inter lañu dundé nitu inter rek lañu dundé lepp lu am suñu inter duñ ci dox artiste bi sa solo waye intérêt tax mu way la so amul dara du la way artiste bi solo waye sa intérêt tax mu way la artiste bi su ñëwé dëkk sa sétsi la intérêt tax mu sétsi la bu muy nekk Sénégal faalé wu la tay su ñëwé fi bëgg la lijeenti aduna loolu fi am dé demal sa bopp gëm li nga ton japp sa liggéey resorté sa liggéey xam fi ngay teg sa tànk xam fi nga fi ñi ngay waxal xam ñi ngay togal soo moytoo xarit sa la yàlla gën a dimbali xarit moom soo ko moytoo sax si la yàlla di gën a dimbali xarit soo ko moytoo si la yàlla di gën a ibbi say wërsëg di nga ànd ak nit sa mu jaar fa tëj say wërsëg ndax bokku leen mën naa am amul ngërëmal waajur ko amul ngërëmul waajur ngay ànd ak moom yéen a yem rek ndax kooku dalay gën a dugal li samay naama sooy ànd la ko am ñaanu waajur sooy wax waxal ko am ñaanu waajur nit ñi nag li ñu bëgg mooy ku leen di jay ku leen wax ku leen lu leen neex ku leen raaye mbell yaa fi nekk ñi bëgg la ah nekkoo fi ñu xas la waxal lu ñaaw waxal lu bon man bañuma ku ma sikk bañuma ku ma saaga bañuma ku ma waxal lu ñaaw bañuma ku ma waxal lu bon tant samay waajur waxaluñ ma lu bon waxaluñ ma ñaaw jàmbur bu moo ko waxal lijjantuma la jàmbur bu moo ko waxal xooluma la sax xooluma la ndax du ma la gestu su ma la gestoo ennemi laay gis iblis su ma wanee kanam dajee suñu borom kon du ma la gestu foo leen nekk soo dee jigéen nga bul dis wuy sa whatsapp na am ñoo xam ne xamuñu la facebook dañ lay bind ma chérie rek maa neex ma chérie foo dëkk ma chérie sa teen baax na ma chérie sa sëfa bi dafa baax waa foo dëkk ka ngay ñëw Sénégal ka ngay ñëw Gambie soo fi ñëwee toj fa dañuy fen soo ñëwee ñu jiiroo la ñoom ñoo lay jiiroo soo dee cëpp ñu sido walis yi jox ma yére bi jox ma dàll bi jox ma caleçon bi jox ma poudre sooy dem bàyyi maag sa montre ñi mirage la soo fa toogee balaa 5 mois nga toog fa ñu ne dafa mënta dellu dañ ko refulé wala dafa daanu amul billet fi la nekkoon di wane wu fi la nekkoon di yaawi aduna kañ lay dox ñoo lay topp karkare la kañ ngay ñëw facebook bi yépp daa fees ñoo xam ne xamantewuñoo kenn di la bind yaay sama papa yaay sama yaay yaay sama maam yaay sama lii di fen su suba ñu tasi lan dama bëgg xaalis su suba ñu tasi lan dama bëgg liggéey suba lan dama bëgg def benn business pour la lekk la koo xamul loo koy bindee di ko wax koo xamul loo koy ñaanee koo xamul loo koy waxee rek maa neex koo xamul loo koy xamoo jikkoom xamoo lépp jikkoom moo tax ñu leen di torompé di leen def lu bon rek moo tax ñu bëri di ibbi ay page facebook yu bon di leen def lu bon bàyyi leen seen nelaw yi te ngeen yow waa Sénégal ak waa Gambie ak Afrique ñoo leen gën a dund téeméeri jin yoon ku si liggéey sa xaalis xamal foo koy dugal xamal foo dugal sa xaalis xamal foo koy denc xamal foo koy teg ku la ñaan nga ne ko yoruma waaw na la xas bu ko bañ complexe mooy dugal nit si pax soo complexe barke rasulullah di nga toog sa nekk di jooy
di méré ku la deful dara nak complexe moy indil nit problème complexe moy tax nit def lo xamantene euleuk day tok reccu ko té doomu adamay jaruñu ko tubab yeneewul kenn bon tubab yeneewul kenn lu ñaaw tubab amna yermande tubab amna xol bu rafet ñaan tubab du duggu aljana té yeen nit ku ñugul yeneey rayante sen biir yeneey xex yeneey jamanté paaka yeneey doolante cour yeneey doolante fetal tubab su gisee morom tubab su amul da koy dimbali africain lu mën mom tok ci négam di fenn yor téléphone di fenn ku ne mu wo ko yeengu lu xew de nga li wala nangam pour don lolu man kuma na la jappé nitu intérêt bay wo nga tok kuma jappé ngir intérêt bay wo nga baré sa aduna na xamna la yalla mayna ma lo xamné amna vision ci doomu adama xamé na yeen doomu adama yi xamé na len nit suma la jakk dina xam ban genre nit nga waw lolou la len ñaan ñu nek europe yor sen xaj diko liggé xam len fi ngeen koy dougal xam len fi ngeen koy tek wa afrique ñoo len gëna nek ci jamm sur iphone bu cher gënné ñoo la koy ñëk yor fu souvenir baaxé ñom ñoo la koy ñëk yor yonema nangunu liggé nangunu def dara nga nek jigen nek europe nek fune di dang suba gudde beute gudde ngon di yewu 5h du matin nga jé sa alal diko passer mel sa nday liggéeyul diko yonne ño xamé tékkuñu dara diko jox ño xamé tékkuñu dara han lo leen jox tay ñam di nekkon souvenir wala iphone bu cher wala nangam sénégal digeen ño wara dem dang dem liggéey goor ñi dem liggéey bayyi wacc tuba yi bayyi ñak fayda yi surtout goor ñi nga xamantene sen papa dañuy liggéey ay millions jox leen ñu wër sen jël sen xaas papa di passer di doxan té xamuñu so nekké ci comptoir ku ne ngay gis comptoir so fa togué ku ne ngay gis ku ne nit façon nit bu ne ding ko gis soreyo ba daanu ñu reela xalab la diw daanu na diw torox na diw mën ta dem diw fi la nekkon di poukore diw fi la nekkon nangam diwal nga sa xaas nga gas bu mu xoot nga suul ko ku la wax nga ne ko yoruma awuma mënuma sénégal dem kanam soko deful nak ëllëg nak yaay tok di joy di mel sa wop nangu la wax nako ku yewul lo allu borom barke nga dañ lay jariñ to do jariñ sa bop té nit ku nek war nga jariñ sa bop ba paré bala nga jariñ kenn dé mëno xif ki nga togal xif nga yor lo xamné yow soko loupé mu xaw la sour nga nan xama jox ko ki tok nak ligéy nday le seigne sall waxon né suñu joxé nit dara bala nga jotali téel ba paré bala nga jotali kenen so togon fi di xif mu lér ma bañ bi dagatu bañ la yow mi tok ma dama koy lek paré bala ma la ko jox na ko lek paré dé duma la ko jox dé di complexe moray ñep yalla ni yalla dimbal nak te lepp luma wax nak na ngeen ko deglu xel te bañ ko deglu xol parce que lepp lu am rek dafa am ci aduna bi lepp lu may wax rek am na ñu muy dal lepp lu may wax rek am na ñu koy dundu lepp lu may wax rek am na ño xamne ñu koy teggo te mënu amuñu ku leen koy fajal amuñu ku leen ci dimbali kon yalla na ni yalla dolo sutura te yalla na ni yalla may jamm kep ku meuna di partager vidéo yi de len ko partager yeen nit ñi diko deg yeen nit ñi diko deg ñi ci gis sen bop ñi ci xam ñu meuna sopp jikko yi meuna sopp jëfëlante yu bon yi meuna soti iñaanante bi meuna soti trouver solution soxorante bi ndax aduna da doy war aduna doomu arma da lendeum doomu arma bëtt bu ne mën na ko ñoo yow bëtt bu ne mën na la ko wan kanam gu ne mën na la ko wan nga wóolu ko fekk ko koy sa poson li sama benn mère doon wax naan dëkk ak dëmm moo ma gën a dëkkal sàcc ak fankat ndax dëmm di nga am saafara boo ko dàqee waaye kay ñëw di la jaxase doo ko xam kay ñëw di la sàcc doo ko xam bari na da ngay gis mbooloo nga xool borom kanam gu kese gën a ñàng kanam nga accusé ko fekk kooku gën a dëggu ka gën a lewet kanam fekk kooku gën a yiis borom karam yi lewet ñooy fenalante ñooy wax waxu suuf ñooy waxu fen bu leen mësa wóolu ñooñu borom kanam yi nopp yi ñu lewet yi ñu en général ñu bëri soo compté 200-150 ñu bëri ay fenkat lañ du ay nitu dëgg dañuy fen dañuy jaxase dañuy yàq der dañuy rambaj wasalaam kontaan naa si yéen ñi may sivur jël seen temps di ma seetaan kontaan naa si yéen trop fu waay nekk tag maa ngi lay nuyu fu waay nekk nag maa ngi lay jabu loxo di la nuyu di nuyu sama mbokk gambien yi di nuyu sama mbokk sénégalais yi ak sama mbokk guinéen yi
dina wax len and len ngeen nek ben ndax mbolo moy indi doola mbolo moy indi lepp ndax aduna bi samay saisi ma tok ni du meuse nox ndax sama keur kenn du fi ñew sama may bañ kuma yobbu ale la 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 manke wuma dara ma ngi sante yalla alhamdullilah way nit ñi dañu fek fu ñu dem ci yow ñu ngi xol yow nan la naka la ko dimbali ëlëk mo jël paaka jam la ko ba pare gas la sul la dem jël ay nonam daf leen xolal xarit waaw wa salam contentation peace and love.